asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñoo ngi siyaare ñëpp di nuyu ñëpp di gërëm ñëpp itam di balu àq itam ndax sëriñ bi bu xasee wax rek muy Cheikh Abou Baraka muy suñu yaakaar sëriñ Falilou di suñu buntu ci sëriñ Falilou di jëlee ndigal moom itam ci fa mu ko war a jëlee ci Cheikh Mountakha ndax yoon wi noonu la ku ne daa am fay jëlee ndigal loolu nag sëñ Abou moo ñuy jox ndigal te ndigal li mu ñu jox jot nañu ko dégg nañu ko bu baax te danañ ko jëfee ñoo kun àndal loolu moom incha allahu soobee sëñ Fall danañ ko jëfee bu baax. ñuy wax nag suñu mbokki taalibe yi nga xamante ne ñoo bokk sëriñ bi bokk yoon wi yoonu murit bokk sëriñ Fallu ak soppe yi nga xam ne itam dañoo sopp rek ngir sëriñ bi ñu di leen xamal ne dañoo bëggoon ni sëñ bi santaane ci màggal gii dara jógewu fi màggal gi mosu fee jóg te du fi jóg xanaa kay li ko waral mooy lii nga xamante ne mooy xew-xew bu xew ci àdduna te daj àdduna kapp te jaaxalut sëñ Fallu waaye ñun ay nit rek lañu mën na noo jaaxal nag moo tax ñu fagaru nii rek bëgg kenn ku ci nekk nga def ko muy sa liggéey ndax bu Sénégal amee jàmm ñun ñëpp ñu am jàmm te su boobaa la màggal yi gën a neex kon nag dañ liggéey rek ni ko sëñ bi bëggee ni mu ko santaanee rek ñu yem ci kër yi màggale ko kenn ku ne foo ne nga xam ne sëriñ Fallu moom waxtu ne day feeñal ay xar baaxam ndax màggal gii kat nii mu demee nii fi mu ne nii kon day mel ni sëriñ Fallu moo tasaare ak màggalam ci réew mi ak feneen ndax kenn ku ne boo ko defee gox ba nga ne tiyaaba ji day gën a yaatu rek te loolu la ci sëriñ bi bëgg ak jaamu yàlla gi ndax guddig rayaan la guddig lislaam la guddig ñëpp la kon nag loo xam ne rasulullah sallallahu alayhi wa sallam guddeem la Cheikh Mamadou Fadal ñu am ko ci mu feeñ ci guddeem la képp kuñ ne defe ko fa nga ne dañuy yaatal lu baax rek mu gën a yaatu kon nag ñu leen di digal taaliba bu ne na nga xam ne taaliba ndigal rek koy jëriñ ñun jëfe ndigal yi bu baax a baax a baax a baax te sellal nag bu baax a baax a baax a baax nañuy jël masque yooyu ñu santaane butéel yooyu ñuy xam ne xaj na ci poos it ku ne na nga ko wut def ci sa poos di raxasu bu baax di jàpp foo toll di sell di tuub di jéggulu te ñu xam ne fu ñu ko defee rek sëñ Fallu jot na ci loolu la ñu amoon lu ñu bëgg a wax xamal ne daal dara nag mosu fee jóg jàmm rek a fi am bu soobee sëñ Fallu dana defaraat lépp ndax dara yàquwut waaye ci fii nag lay màggal gii nag la ñuy xamee nag kan mooy Cheikh Mamadou Fadal kon nag yéen taalibe yi dëkkandoo yi mbokk yi ak jullit yi ak ñëpp rek ñu ngi leen di soññiwaat bu baax ci ndigalu sëriñ bi rek nan fexe rek boobu ñu ci kenn mën nan ko jëfee ni mu ko waxee defe ko ni mu ko waxee bu ci kenn wut pokore bu ci kenn wut ngistal bu ci kenn wut lenn ndax ak jaamu yàlla la jërë ngeen jëf ñu ngi leen di sant bu baax sëriñ Xatteex Mbàkke moo doon waxtaan ak yéen ci képp koo xam ne rek daa bokk ak yow diine ji wala mu bokk ak yow yoonu murit wala mu bokk ak yow sëñ Fallu yow laay waxal bàyyiwuma kenn du benn jàmbur nag bàyyiwuma kenn ñëpp ci wax ji ngeen bokk yéen ñëpp jërë ngeen jëf yal na yàlla def jàmm yal na yàlla def jàmm yal na yàlla def jàmm ci réew mi adduna bi ndax fépp la taalibe yi nekk waaw fépp la taalibe yi nekk réew mi ak bitim réew ñi ngi xalaat ñëpp fépp fu waay mën a ne rek yal na fi yërmande yàlla ak yonent bi Sëriñ Tuubaa barke Seex Mamadu Faadal àgg ba lii dañ fi ba jeex takk ci barke Sëriñ Tuubaa jërë ngeen jëf